dal leen ak jàmm. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un moom la ñuy wax naqar daal dinay dal ñi nga xam ne nag ñoo di waa Pastef wala ex Pastef ndax ki nga xam ne nag moo di Ibrahima Seye nekkoon nag secrétaire général mouvement bi nga xam ne nag moo di mouvement Maggi Pastef nekk département Kër Massar moom Ibrahima Seye dëkkoon foofu nag daal di nay wuy ji sunu borom ginnaaw nag ab agression boo xam ne daal di nañ ko koy def ginnaaw ba nga xamee ne nag doon na dem di julli ji juma mu nekk mbir mu doy waar moom mii di Ibrahima Seye nekkoon secrétaire bu Maggi Pastef ab agression lañ def si kawam ba mu jaare fa nag mujj wuy ji suñu borom ñuy ñaan suñu borom daal di koy yërëm jéggal ko xaare ko àjjana moom mi nga xam ne nag moo di Ibrahima Seye lu ne mel nag démb la daal di xew ay boori 17h la daal di mujjee wuy ji suñu borom ñu koy ñaanal suñu borom jéggal ko xaare ko àjjana naqara bi daal di dal